di wax aoudu billahi min alsheytaani irrajim bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wassalaamu ala sayidina muhammadin alwasitati lil anam chamsi almaarifati albazixati fi ufuqi almukawanat listinaarati kulli zalaam sayidina wa habibina muhammad ibni abdillah alayhi salaatu wasalaam. mbokki yi seetaan Walfadjri ci àdduna bi ak mboolem gox yi fasantikoo yëpp ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. di jël nuyoo boobu lim làmboo nga xam ne ñun ñii dund moom lañ bëgg waaye ñi génn àdduna yi moom lañ bëgg mooy yàlla ñu yàlla defal jàmm. amiin yaa rabbal alamin. jàmm jooju nag yàlla mooñaale ko ak yërmaane ju yaatu. amiin. waaye tasaare barke si ñun amiin yaa rabbal ak njaboot gi. amiin yaa rabbal alamin. di jël loolu yëpp nag di ko teg ci sa loxo nga tegal ñu ko ci waa kër gi ka nekk ca kaw incha allah ba ki ci mujj doonte ku mujj amul incha allah nga joxal ñu leen ko incha allahu taala. waaye nag balaa ñoo nuyu kenn ñuy ñaanal jëmm ji def lii muy alxaaji Sidi Lamine Niass wallahu darihaw nga xam ne doomu daara buy toog di wax te njëkkewoo ci moom wala mujjewoo ci moom deseel nga ko bor boo ko war a fay wallahi ndeysaan. koo xam ne dundam yëpp daf koo jeexal ngir doomu aadama yi tedd moom mu sonn wallahi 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 mu nekk al mujahidul akbar wallahi wallahi dundam yëpp mu jihaat ko wallahi wallahi ci xalalam ci dooleem ci ñaqam lépp waaye ku dugg fii tey dëgg nag da nga yëg ne jàmbaar ji liggéey na est-ce que ndeysaan. yal na yàlla yokki leeram amiin yaa rabbal alamin. lim fi bàyyi yal na ko yàlla sàmm amiin yaa rabbal alamin. waaye nag di nuyu nag ki nga xam ne ci nga daaneelee nga xam ne ci ndigalam ak waawam ci lañ ñëwee fii est-ce que muy borom yitte ju rëy ji borom jëf ju rafet ji borom xol bu yaatu bi koo xam ne loo ko mën di def mu jéggal la ndeysaan. koo xam ne lu mu xam bokk kook nit ñi ndeysaan. lu nit ñi xam mën a téye leen ndeysaan. kooku mooy ak docteur Cheikh Ahmed Khalifa Niass ñu ngi koy nuyu bu baax suñ ko nuyoo nag nuyu nañ mboolem këri diine yëpp ndax nuyoo bu tàbbi ci loxoom wallahi wallahi dana tasaaro dugg ci mboolem këri diine yëpp mate na ko sëkk. waaye dana dugg sax xattaa ñoo xam ne duñ ay jullit sax duggaale ni ci biir ndax moom ko xajoo ñëpp la wallahi ndeysaan. soo nag suñ ko nuyoo nag ci la ñu nuyuwaale mbooleem ñi nga xam ne nii nag ñoo ànd ak moom di jàpp ci liggéey bi rawatina ki nga xam ne mooy président comité d'organisation ziyaara maam Khalifa Niass bii nga xam ne moo ñu fi tax a toog le 5 mars 2022 sa ñàgg ñeseen incha allah muy Serigne Mouhamad Khalifa Arabi Niass doomu imaamu ratibu lew na ñeseen waaye aussi it ñu ngi nuyu nag gan ñi tedd ñii nga xam ne ñoom lañ bokkat plateau bi ñu bokk nekk ci plateau bi nag ñaari sëti maam Khalifa Niass ndeysaan. muy sëñ Moustapha Diop a ngi nii kii jur yaayam muy soxna maam Fat Samb nga xam ne bu doon góor moo doon toog si xilaafa gi laata mu di fiy jugee est-ce que ndeysaan. moom it macha allah mu nekk aalim ndeysaan. waaye nekk paaka boo xam ne ñaari boor la nday joor ak càmmooy ndeysaan. waaye suñ wëllëre wële borom yitte ju réy ji nga xam ne fitu Seydina Omar la yor wallahi ndeysaan. mooy Serigne Adama Sène macha allah. nga xam ne ni bëgg Serigne bëgg maam Khalifa Niass ndeysaan. maanaam jaral na ko lu nekk macha allah. ba nga xam ne ni utal na ko tàkkusaanu maam Khalifa ndeysaan. ku tudd ndànk seen rek sa xel dana ko daj ndeysaan. nekk ku baax lool macha moom it kan moo jur yaayam Seydina Alhaaji Babacar Niass borom Cheikhu Tidiane macha allah. moom moo jur yaayam macha allah. kon ñooñu bu ñëwee honoré jotaay bi ndeysaan. ñu toog xool leen rek doy na sëkk est-ce que waaye nag ak ñi nga xam ne ñoom lañ àndal ci plateau bi barke yàlla ku mel ni Alhaaji Thiam wallahi ndeysaan. muy groupe ku mel ni Alhaaji Ñax di doomu muqaddamu sëriñ bi Alhaaji Omar Ñax macha allah. ku mel ni sëñ Madoune Diop ndeysaan. bàyyi ko ba Caamen Kàccot Macha nga xam ne ñoom ñooy woykati jafalaa yi ndeysaan. waaye kii nga xam ne mooy séeréer maam Khalifa Niass ndeysaan. di Mouhamed Ndiaye macha allah. ak daayira ñàgg bii Macha ci allah. njiital Serigne Mouhamad Wàkk Ndaw ñoom it ñu ngi fi wuutu fi président daayira ba di Macha Alaaji Thiam Macha moom it ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp tabarkalla. li ko dalee ci borom dëkk ba bay Alaaji Aliou Marige ak mboolem imam ba ak ñëpp daal tabarkalla. waaye ba tey mënuñoo ñàkk nuyoo suñ mbokki fuuta yi macha allah. gis nga ñoom it ñëw nañ ngir taaral jotaay bi ndeysaan. si njiital sëñ Malick Sall tabarkalla. waaye gis nga ba tey waa Zawiya ba ndeysaan. saara nga nale toog macha allah. waaye ba tey nag muqaddamu sëriñ bi di kàngam di Oustaz Gaye ndeysaan. moom it mu ngi nii toog macha allah. ak mboolem ñoo xam ne ni ànd nañ macha allah. daal di nag gunge ñi nga xam ne ñooy waykat yi jigéen ñi ba tey soxna Nday Aram Ñax macha allah. nekk moom it doomi Baay Alaaji Omar Ñax macha allah. di muqaddamu sëriñ bi ndeysaan. moom it mu ngi noonu toog nga xam ne su yëkkatee da ngeen ko xam tabarkalla. waaw ak suñuy soxna mooy soxna Sayda Aminata Ndiaye ak ñaari rakkam waaw ku nuyu moom da ngay nuyu waale nuyu sa bopp kenn du faale sa bopp. waaw ak mboolem kenn du faale technicien sa yëpp bopp. na ñu ngi leen di macha nuyu nag waaw wax dëgg yàlla
di ñaan daal lii nga xam ne ci lañ war a jublu ni muy tànt yi ndeysaan na nekk tànti yi amiin yaa rabbal incha allah amiin yaa rabbal kon lii rek lañ doon ubbiwaale amiin di xaarandi ko nag kaddu yi mu daal di ñëwaat jërëjëf macha allah cin bu naree neex bu baxee lay xeeñ macha allah te xorom nag yàqul cin tabarakallah bi nga santee ñëpp gërëm ñëpp bi nga boo tudd loon soxna si rek man la Aline yàq boo ko waaye Aline nuyuwaale na soxna si kon kontaan nañu lool xanaa rek mbokk yi ñu ñëw mubasharatan incha allah ci tànt yi nag macha allah fa séenee leen a bàyyi ak kilee di ndaanaan bu mag bu kenn dul waxati muy El Hadj Thiam bu ngeen ko dégloo di ngeen ko xam ndax yàgg ngeen